dû à l'insatisfaction perpétuelle, le besoin de découvrir autre chose. En fait, le propre de la nature humaine qui est souvent insatisfaite. La lassitude, la routine, l'entourage familial comme amical, les tentations, le changement de statut social, le manque de foi ou aussi le manque de maîtrise de ça, enfin de connaître son dîner co correctement, le fait de ne pas le connaître. Ça, on l'a plutôt caractérisé pour l'infidélité des hommes. Pour les femmes, on a plus marqué la chose par rapport à une femme, quand elle est infidèle, c'est qu'elle n'aime plus la personne avec qui elle est. Et soit elle est influencée par son environnement social, elle est insatisfaite et manque de foi encore. Pour la deuxième question, on a dit le mensonge, la trahison, l'incompréhension, la surprise, l'indifférence, la fornication et la déception. Et la troisième question, le changement de comportement de la personne, soit elle est indifférente, inattentionnée, ou alors le contraire, un comportement inhabituel, quelqu'un qui fait des cadeaux alors qu'il n'en faisait jamais, qui prête attention à sa femme alors que d'habitude, il ne la regarde pas forcément. Voilà ce qu'on a dit. J'espère que j'ai tout rapporté. Merci. D'accord, merci. Merci d'avoir joué le jeu. Le groupe 2, salle 1. Oui, salam alaikum tout le monde. Donc, nous, on est comme groupe 2. Salam. On avait aussi comme première question, l'amour et réaction fréquent des femmes. Donc, nous découvrirons infidélité. On a pu citer changement de comportement, c'est quotidien, quotidien couple. Tristesse du côté de la femme, manque de confiance en l'homme. Et puis vraiment, tellement désorienté, une descente aux enfers, bon, dépression. Donc, après, des problèmes de santé, de chiam, etc. Du coup, deuxième question, les soupçons, bon, qu'est-ce qu'on fait, plein de réactions. Beaucoup ont cité que Dany cherchait à savoir pour sauter le doute, quoi, pour confirmation. Donc, Dany a fait une investigation. Est-ce que Wadi Kan l'a là-bas? Bon moyen quoi les trouver pour dem là-bas, puisqu'il est censé être chez Kirgi. Amna ñoo xamné dinañ ci wax ak seen jëkkeur, mais elle pense que du avouer. Donc, du coup, mieux vaut dal nga calmé wu nga muñ loko yalla nga trouver un exutoire. Exutoire yo, il y en a plusieurs, mais bi gëna ñew moy s'occuper de tes enfants nga doy lo yalla. Maintenant, si té nañu tamit ka wu récidiviste yi nga xamné même dans le meilleur des mondes ñom dañuy tam nañ ko ñom dañuy nekk di doxan tout le temps ñoñu peut-être nga jéma communiquer ak ñom nga réagir au lieu de se résigner nga laaj nga demander homme bi me prendre ay responsabilité wam. On a aussi précisé que jigen day bëgg ba jeex dem ba jeex alors que goor ay mbëggelam c'est sous différentes formes. Donc amna ño xamné da nga len di bëgg pour sen tar amna ño xamné lenen sen mën togg wala sen diiné ça dépend. Troisième question bi, est-ce que courtiser égale infidélité? Amna ñu né que courtiser bi ci bopam c'est un trop joli terme pour pour caractériser la bat bi xalé goori di def am parce que amna ci ño xamné courtiser wuñu ils ont des attitudes de cagne parce que ñom ils abusent, ils exagèrent. Donc labat bi c'est obligatoire aussi bu nekké da nga nek ci yoonu tak soxna bugo tak n'importe qui bugo tomber sur un mauvais coup donc il faut nga labat mais labat bobu dafa and ak ay limite. Donc soudé amna mariage à la clé mom courtiser bi c'est pas égal à infidélité. Légui sou féké tamit dé courtiser alors que vous avez signé monogamie fofu amnañ ci débat aussi avec une prise de position opposée. Amna ñu né dès le départ boul signé monogamie couple bi comme ça vous êtes ouvert. Et puis amna ñu né tamit que
les époux dañu wara sam sen cadeau par rapport à contrat biñuy signé. Donc su nekké dañu signé polygamie, femme bi au moins elle est prévenue, bu nekké da nga signé won monogamie, djémal nga sam sa cadeau parce que lool nga signé won. Donc voilà un peu de quoi on a discuté. Machallah, amna solo oustaz. Oustaz lu nek de nga xene. Mu ngok. Marhaba. Machallah. Bu ko defé machallah moy li tax nit ki du yem ci soxna gi mu nek wala muy jadd buñu waxe duñ wax sax yem waye tek ko soxna bari di tiaxan wala am borom keur bari di tiaxan amna sa yu bari yuko waral amna yu bari ñu ci tudd nak ma sha Allah amna yo xamanteni dañ ko bokk mu ngok amna yo xamanteni dañ ko bokk digënté goor ak jigen am yo xamanteni dafa seppeku jigen dajé seppeku benn bi goor bi seppeku ci comme lu mel li nga xamanteni walu ñakum diiné ak diiné ñor ci sa bop té nga xam atté wu diiné yi lolou dina indi li nga xamanteni mom moy nit ki nekku infidèle ci sak nekku ci lolou benen bi tam moy nit ki mën na tak ko xamanteni nobuko dafa dina am ci goor gi moy dafa gis ku jigen ki fanko ndax té des fois ma sha Allah lolou mo lu am la xoma ndax ñepp mënañu tassé caméra ba gis leen ngi xol réaction inshallah bala may wax lima bëgg wax walla dama yémalé ko fi ci ci tayib ndax té defa nga gis aw jigen jo xamanteni dang ko gis mu rom nga né hurul ayn kam thalim lu'lu'il maknun wallahi ndax limu ndax yoy mu tek ci kanamam ma sha Allah ndekete bu ko summi dindiko nga jaawal ko seyidi léegi bu ko defé nak nit ki mën na am mom ci bopam bang koy soga gis ci diine da galak lak yu mel nona goud naturellement dafa bëgg lu rafet mën na am ku ne man dédét yeen dal li ngeen bëgg kenn xamuko teug la mën na nek nangu nañ ko waye naturellement nit ki d'abord sax nit ki ci bopam motax yalla dafa nit ki dafa nangu bëgg lu rafet mor ba sharia sax ci bopam jigen nangul nañ ko may nañ ko lepp luy diw defat ak tara may nañ ko fek du ci loru gis ne nit ki gisen nako nit ki kat mu yaaka nit ki taruna mu gawantu tak ñew gis surprise bu yeme kon mom tak luun ko xamanteni dafa solo won ci mom dedet mu ngok dafa gisul ko xamanteni xar kanam moko bif mu jëm ko tak way nobut ko lolu mën na instil xëc nit ki ci mu def nek sul non benen batam moy bokku na sax bo ci goor ñi moy tam jamono bala ngay tak soxna moy yaangi ndey jor yaangi chamon yaangi mana fune yaanga xati nañ ñoo ci cause yi wala ma ñew ci cause yi direct dama ma sha Allah xala de bu jibo baye ma debbu fay fay sha Allah mu ngok deug la motax ma sha Allah moy ni nga xamanteni tuddu nañ ko ci li nga xamanteni moy cause yi moy lu tax lu infidèle lu am la lu sax la kenn mënu ko daw te lu sax aw ay reenam la ci bir rew mi te jurna tamit jinawale bu reuy mo tax dem na ba ci jigen ni defa nga liral li da ngay yemu amna jigen jo xamanteni dafa ne man de man inshallah li gëddi wumako mom li ma def la koy def dem na aha ma dem aha subhanallah mom fay pour fay xolen tableau bi ngeen ko gis ci ben ci anglais te lu am la man amna ño xamanteni khalas lan moy nek sen comportement ginnaw bañu xamé nek sen borom kër moy jadd na yoon wi té li pitam damay profito wax ben wax ñu baña jaawale digënté infidèle ak digënté nit ki dafa yootu ko tak mën na am d'accordo ci benen wuj lool waxuñu ko lool benen mbir la lool du infidèle non dedet bu fekké ni ku goor ki dafa gis ben jigen labat ko bo tak ko lool kenn nekk ku jigu dafa infidèle dedet
moko ci ko souf de ko wara tak moko xana kon goor bi nga xamantene man mi juk wara tan tak soxna di laba ben jigen kon xana ma ngi moy yalla moy yuma yalla di jigen des koy labat ba dang koy tak islam may nako xol ko ak nangam ak nakam ak bamu yegg kon le fait que goor ki juk pour dem takki lolu ken ken tiene ko goor ki dafa infidel lolu point la bu jara leral touti fi ko tuddé moy bu féké nit ki da fay jappé am benen ben maîtresse ci wétam di and ak mom ak def ak mom nakasu nono ak mel lolu té mo lolu mo infidelité deug la amna ñu xam mëna ñu bañ ko nangu gis na lé ko Abu Talib ko né xar xar ñangi ko soppé ko nak ngo لماذا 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 benen batam moy dafa xon ni tak ya xey inshallah bu ngeen da ko xol tak lolou benen mbir la inshallah buñ ci exé ni ci exé inshallah lolou benen tombe la fek na fa xon tak ak yu mel non lolou benen mbir la mais fi ñu bëgg taxaw moy lan moy lan moy li nga xamanté moy infidèle bi ñi wax chaque jour moy lan mën nga dugg ci cause yi oustaz mën nga ñu ci cause yi cause ya ngeen bu ko défé ñu bindé machallah tay bu ko defé fi bu ci ñëk ci cause yi nga xam moy liste fi ci walu gugur rawatina moy manana ñak diiné moy diiné bañ ancré wu ci nit ki mu ngok benen batam moy ñak ragal yalla subhanahu wa ta'ala ñëmé borom bi diko moy sa fone ho mo tollu ko mo nek lo tamit ci cause la bok benen dam moy ay fréquentation yu baxul parce que ma ci yenn sax ci cogni moy ci ay côté comme cogni ma xam ay ay medina parcelle coloban da ngay gis ne mana kan mo gëna ëpp ay cioro xamantene ki day am fi ben nit ki bu ko tamé ci ndawam ci ki sak nekkul ni même bu tek question bu mu dug ga bay parce que tam na nekk ci ay loxoy jigen yu wuté ngok benen dam moy invité bu chronique nga xamni ku goor gi da fay wex beut mom jigen ju mu yor tek loxo dina lay dubbi exemple tay amna ci tay amna ku ndax xamnañ doomu ali bi tuddu hasan ibnu ali xamnañ ko kam no xam hasan doomu ali xamnañ ko tay am ngeen tuddu hasan hasan ak usain mo ngeen li wax hasan doomu ali est ce xam ngeen ne wajoju fas rek la doon def sa su takki jigen bala moy noppal fasena yutal benen jigen ba demone ba ali ibn abi talib mer mer gu jigi dayo taxaw ci ko mimba bi ni ma ngi di ñaan bu kenn may sa doom hasan ndax day fasé ñoom ñep da ko ño tay dañ koy may nañu fas ñoom ñep way dañ koy may par force gis nga mel non moy defa da fay am lox lu kurnik la ci doom adam moy defa tam moy dafa mom munta tok sans jigen dedet mom il faut que dal mo nek ak am kum nekal te dafa nek lo xamanteni du ci doyal ben yon tayib benen tam moy dem ba nga xamanteni nit ñi man dañuy banaliser li nga xamanteni moy njaalo te biir mi ki man la yow mi dun njaalo yow yaay golog mais njaalo mom moy ki moy règle njaalo moy règle mo tax kenn sax di faral di wax ne bu fekkone ni njaalo ñep dañu ma won ray da yaakaane senegal ak nit doot ñeen ko doxati benen mbir la mbok benen batam moy bokku ci cause yi moy terre goor gi mu am manana goor naturellement yalla da ko bindé natu doom adam la ñu ëpp ci goor ñi non lañ bindé moy mu ñu yëm ci benn jigen ñu ëpp ci goor ñi du neex nak ci kaddu inshallah ñu jéggal ñuko rek ñi ëpp ci goñ ñi mo tax da ngay gissé ba ci yoonenti ay soxna yu bare lañ am amna ñoo xamanteni sax dañuy giss ñaan la kat mën nañ benn guddi sax sey ak lu tollu ci ñaari téméré jigen ma sha Allah lool di wone benn bi nga xam motax bo xol ñi bax ñep
exemple ba ci rew mi ka la ñew ci rew mi bokay sembo yi tuddi ci rew mi ñepp kenn amu ci ben jabar nañ lim dañ tambali sembo yi rew mi la wax de ci mag ñu bax ñi wax ci rew mi kenn amu ci ben jabar kenn bismillah mu gisuma man de gisumako tay bu ko defé dafa am lo xamantene dafa nek lu yalla bindé doomu adama bi bok na ci ñen ñi nak bo lako téré moy yow ya len wo neen kay len nak infidèle de oubé ko na dug len ñu tambal mu gok ma la inshallah ñu ñëwaat ci lolu tay benen batam moy taru djibril khalif general ci jang fenn jabar la am dedo xuma khalif general li man mangi wax ci symbole ci waxuma nek fi tay mangi ci kaw ñu mag ñi la wax de waxuma ren de legui de ya may deg symbole yu mag yi la wax tayib benen batam moy taru djigen xamanteni ma sha Allah yalla dafa baxé jigen mu yombu chompu mu taru mu rafet lol té modax gor ñi man day déggumako wala gisugumako gor go xamanteni mën na muñ taru jigen lulu ko xamanteni yalla da ko dimbali mu défar bopam mu gokk benen batam moy ma sha Allah génération bu bess bi comme ñi defena ñu jull 2000 doon ñu jull 2000 lañ wax moy génération bu bess bi jull 2000 da ngay nek ci auto ne jagg aw jigenu jam la ilaha illallah top ko toko muni da nga bi keureum nga bëgg lok duggu bi keureum ñaan fa ndox taa diko xol ya xey di suñu yaani mo tax bi suñu ben ndoku dara don nako café ñu japp ko muy xol jigenu jam diko xol ñeko sa digënté yalla loy xol do ragal yalla ci xol jigenu jam mo nono mom day yému ci ni yalla bindé ko jigen ni ko bindé loolu lay yému diko xol diko jangat di ci mérité amo ci koy mérité ko du jigen amo ci ken koy mérité ko lu jigen yeman da motax ay beut ken dako boyal bis boko boyale musibam te rew mi danaka mo fi nek moy boyal sa beut ndax te fekke sa boyal nga beut surtout bo demé dakaro amna fuma fekkon defena ndey xadila moy fofu ci commerce ba da ngay xol ndey jor xol chamoun ci man wala fi ko gën na fa dem lol moy li nga xam moy immeuble kébé ci souf duma man sama mbokk ndong dara ciat ba ciat jigen jul bo don taxaw di xol ku ci dak do comprendre da nga nan ki dak jig ne nono ñaare bi la ñettel bi la tay mo tax li ci dimbali moy nga wacce sey bet ko niko yalla ko sutu nur yalla wax ci sutu nur goor ak jigen nañ wacce seeni bet ci jigen ni jambur ay bet kenn duko boyal mo tax bokku ni ci tax nit ci infidel moy kené ndax ti tax moy day tak ben soxna mu nek ci comme niko faral diko waxe defo am nay luñ ko baña wax dañ ko wax moy mu nek ci état comme ni koy waxe exemple ci sunu lap ñun nek dara fay mu nek ci état ma sha Allah muy dem and ak jamono manam muy taw ci kawam taw bi taw ci kawam ni jekki gis ne ki nekkon ci état dal xaar nga genn gis ko xamanteni da nga nan la ilaha illallah na salit ci sasi ngok ke man la ngok bu ko defé ben moy ki né nit ki moy ay passion baña nek lo xam lu mëna maîtriser dedet man passion dañ koy maîtriser dañ koy yar way bu fekké nak né aha simulac sala rek aha yow ya nga ca musiba amna dedet mo tax bokku na tamit ci cause moy ñak yar sa bop té dafa metti nak yalla xam na man do ñu nek goor mo tax bép goor bu dund Sénégal dunu nakaru amo sunu koku ci mo yalla koku man japp nan aduna jëm mana tay mana metti di ngay dundu wallahi ya dag ko xam muy mene tay da nga xif lol lek bi nek fi ñime ko laal
sa mbibi nak ngur nga ti nga ma sha Allah ya khair sou ya te mëno ñak genn ci mbedd mi te amna lu lay wo sa bi ne la kat par force sey tewna te mu wor la ne mën nga ko def mën nga ruq yi gaay duq mën nga fa dugg mën nga ko def kenn du comprendre li xew lan la way nga and ak sa dignité di muñ amna ay goor yo xamné xamna lañ ko su xamna ni amna ñott wax ni addu ñu dem ndax ciona gi ñek bu ko defé sas bi ñeek bi dama tebon balé bi ñeek bi mo doon ke ni nit ki bëggatul en fait ki mu nekkal oui inshallah mana lu kemal la mana jek rek doyal ci ku goor aha rétrograde mala bëggon bëggatuma la lolu gën mu ñu ci dara mala bëggon bëggatuma la kay sonas na ñaan lan te jangal fatiha te gën dem waye oustaz goor yi tamit dañuy jek jek rek bëggatuñ sen jabaré dé wala du ñak bëgg du ñak bëgg motax lolu il faut ñu préciser ci lolu mo des fois yow ku goor ki yow ku jigen ki ku goor gi dañ ñew pour doxan la ci waxin pour tak la ndekete mom la am luko taxa juk mom liko yim ci yow ba tax mu ñew ci yow len rek la amna ci ay mbokk yo xamantene ñu dëkkal ñu xam dañ nan la man mënuma muñ soxna su sol ñata 15 cm ou 20 cm et ak koku mëna sol mom loolu mënta muñ mom ma sha Allah ko nit ki mëna mom bu muy tak mom 15 nañ japp 15 cm bo wala 20 cm bi moma tax mu tak ko kon koku bëgg ko di mukk ci kaw suuf mo tax des fois du ñak bëgg sax mais dañ la faawon faan té faan day rouss faan day rouss ndax nit ki moy état bi ngi ko fekke ba faan ko état bu ci nekatu tek faan bi diex exemple tay yow mëno muñ exemple tay no papillon xom man papillon do xom man non ñi nek France wala ki wu centré wala xom ñu tuddu cost yi nga xam dafa najo xojok yoyu mëno ko muñ xalas ñun amuñu même problème ko goor yi mom na papillon mom mën nañ ko muñ ari du ma question la way sa dépend ci nit ñi mu ngok amna ko xamanteni yow ñetti morceau nga mënta muñ ñetti morceau aha sop ñetti morceau tok amna ko xamanteni li nga xam moy oud ñu mënta muñ parce que oud kenn ku nek sa problème mana problème da bëdde bo jappani problème dafa oyofut amam da ko xamanteni bo laalé parfum oud musiba amna sa dé pas ci nit ki ak état bi nek bu ko defé nit ki mën bu nekké ci état bobu nga fa ko ci lolu état bi bu ci guiné rousna jeexna bëgg nekatu fa mor bu nit ki xam ndax dafa bëgg kim nekkal wa wala det bu seul mu wul mana sangu wul diwu wul febarna werna yoyna patana yépp ci bokk yépp nakoy bëgg bu fekké lolu egg na ci fofé am nak ñak nga ngoy bëgg xamane kon bëgg deug deug yéx na mais ju upp ci ñun mana fofu lañ dul yegg ci ma do am do jël temps wu nat sa bop ndax ki dang ko bëgg wala dang ko fa ci erreur la bo xam lañ koy def la plupart il faut ñu nat ko ndax ki man kima nekkal ni dama ko fa wala dama ko bëgg bu ko defé nak bo génné ci biti yow la nga don fa ci ki te gisatoko exemple tay man dama décider ne kat dama don so ay ne nga fa ma ci man ma wedd ne japp ko ci tiaye faru mbam la ko japp legui yang ko japp ci tiaye faru mbam baxna ne genn ci mbedd bi gis ko xam mu ngay na nga ne ki namatuma ko khalas ma ngi ci gele automatique wala man dama beggone ko xamantene mo borom exemple la joxe man karaw yoy di wacc karaw yoy ñuy monté xamantene ma sha Allah li la bëgg moy mom intéressé jigen bi lene intéressé wuma mu koy tak jek ab dine dug ko mu nan ma sha Allah damay muuro duma tak sarpa wa tax d'accord xana mu nta yalla tax ma genn ci mbedd fi may liggey gis ko xamanteni ma sha Allah mom karaw gum fuk la ci la jigi karaw yaangi lay ba tank ya khalas ngi ngi kay nopotu bok ma ngi ci kenn ki te nopol deja am nañuy bind nopol amu ci ko suuf mom dañuy fassiyene and ak ciono gi rek ba kérok yo mën xam jek ci nopol amu fi bu ñu géré ko tay bu ko défé li nga xamanté mom moy il faut mu xéx ak passion bi lu am solo la parce que non la mo passion bi sa non la tank amo possibilité wu nokko moy ba tay fiñ la manam fi nga war egg do egg bu ko défé day yomb nit ki pour mi déraay day yomb nit ki ngir mu ndialo ngir mu ngok
Oustaz, bi wax nga ko, mais dinañ ci ñëwaat après ci cause commune yi, mais Oustaz, dama bëggoon nga wax nak ci égoïsme bi nak goor ni aussi, est-ce que seen bopp rek yi téelu leen? Est-ce que dinañu xalaat jigéen ni Oustaz bu ñuy def yenn yi? Parce que man waxuma sax labat bi, mais vraiment, tol nañ foo xam ne dafa jéggi dayo Oustaz, ñoom lu ne neex lañuy def, te amuñu rep nga, te Oustaz ki waxoon. Loolu lay musiba bi nak, mooy rep nga moo musiba bi nak, parce que normalement bu fekkoon ne jamono ju baax ji la. Di nga am loy tey nga taxaw da tey nga taxaw mais jamono ji problème moy mana du tem bi mais do na ci meuna brosser moy nit ñi dañoo yéggal am am fo xamantene yéggu fa nga am nga astout am nga astout nek nga bour yaay bummi ken amul fit ken amul sañ sañ la dit ñepp ñi la wër ak nafaq lañu nek ak yow parce que li li len sonal ci yow moy li nga yor dañ lay comporte jeexna kon ku lay wax deug ci ko sof bu ko defé yow lañ nane muñal xam nga ki na nga diko layal lay bu xam rek ben djubuti bu ko defé deug la goor des fois bokku na ci jikko yalla moñalé goor bopam rek la xam lijeenté wu kenen moy fa ñu comprendre ko def mo de kenn ku nek nature muy mel tay jigen jigen nga bu ko tekkale ak wax fo jëm mukk jigen amna ay jëmono yo xam parce que ak age bi selon ci age bi amna jigen jo xam age bo xam bu ci tollo mu no fexé mu noppi ray ra ta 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 mais des fois tam nga am ben jigen jo xamne da nga nan ki man ki damay dombat ki man la mom la wala do mom nu lemi ci jigen ci goor ni parce que non la yalla tané wala non la moñalé goor mo tax goor gi limay bëgg moy chaque jour nay neex mo tax gis amna ño xamne buñu amé astout také ko ñaaré dem lek ginaa mo tax arab yi di faral di wax né lepp lu bëss lu nekk dafa am benen neex neex go ca nekk mbok ba do bien d'accord inchallah bo mini tayib balma touti mo motali fele inchallah kon mo taxone bele mugo kon yi nga xamantene mom moy yeb nga xamantene yow rek sa bop rek nga tal egoisme bi nga xam mom lañuy wax ci goñu ah kay yalla ko mo la rek goñ dafa la ci géré ko mais kagn le egoisme bi di disparaître ci goor té lo na mom mo yombul ci jamono ji deug deug yombul kagn lay disparaître moy bu féké dem na ba goor bi am ak yaru diiné gu nek ci ñom té mu dund ko nak doyu rek jang diiné dédét mu nek ci ñom bu paré mu dund ko té dem di bayyi xel borom bu baax mais tank lool amut lool dafa bokku ci moyen la goor ak goor wala digeen ji di dundé ak lolé ngok benen batam moy deug la moy comme ni do wax ci communication moy yexi wat man ando xam bu mu fa sori mais digeñ ñep xam nañ ko kep ku ci am borom keur xam goko defa nga tok da nga waaw ki man lan la soxla ci man nak li rek ko intéressé ci man waaw wala det lool day wone ne moy motax nga gis ne goor ki ma sha Allah bu fekke ne dafa am xemem ci yow mën la deug asman ak suuf mais bu ci noppé na ci lo do bok ci moye goor dafa lacc ci ak mom wayi wayi ben moy wayi mana wax lu deug ku goor wala ku jigen mana kautif la bokku na ci li gëna gaawu mëna détruire li nga xamanteni moy couple ak kër waye nak dañ wax ne islam mayena sax des fois mëna wax moy fenn go xamanteni mayena ko comme fay fenn buy défar mais loolu nak dañ koy limiter nekul lo xamanteni da nga ñëw rek di fenn num la nexé dedet dam fuk islam corsé teunk ko fa ngok bu ko défé en tout cas ci principe bu ñëk bi moy wax lu dul dëgg dedet ko lu deug deet
lolou mo xam ni ngi koy télé ku goor lolou lañ ko télé ku jigen kon duñ nañ sank yenn ci ay li nga xamanteni mom moy cause yi tax nit ki nekk infidèle yoy dafa lacc bayiko xel ci goor ni bala ñuy ex ci nga xamanteni moy moy jigen ñek ñu mel non xobal xobal wa légui ci jigen ni lañuy ñew au fait il faut que jigen ni peut-être def bilan bo xamné bilan relation bi la xol lan mo changé peut-être si ñom depuis biñu séyé lan mo changé ci relation bi ndax amul distance par rapport à cause yi ñu wax ci kaw yépp yow ci ce couple lan mo changé et voilà oustaz ñëw na ci jongé bi mais oustaz jongé bi ci remède lañ koy gëna approfondir oustaz néna jongé physique et verbal il va donner un cours de jongé en live donc à suivre tout à l'heure donc manque de confiance tamit jigen ñu bari dañuy dem ba manquer confiance sen bop ba bayé ko bu baakha baakha ba lolu ci cause yi nga xamné ci jigen ni la mais ya les causes communes aussi oustaz bi nga xamné moy routine mu ngok et que moy voilà ennemi numéro 1 bi voilà mana routine mana kemal la yow sa jour mbakhal ya xéri sunu ya amo benen pla bu lu mbakhal goor comme jigen waxuma goor wala mu jigen kessé dé goor ak jigen ñoo ci bokk yam mais chaque jour même yéré bi même mbakhana ba même ki ba même togaay ga ko da ngay bëgg jël cour rek tay ko manam cour day ray doom adam motax ndaysan ma sha Allah moy amna sun benn bi nekké daraaje benn goor dama ko yabon nak ak limay tout touti sama xarit la won dafa jugge tol ya di duggu ci fek man amet lañ mo wax ci daraaje fay mo duggu ci mo amet mo ñew manam muy war bi xam moy fasu yi man dal ma ngi jig jig gis goor bi taxaw suufu mbaxane bi suufu garab bi jeul mbaxane bi dal di koy wengal amul mbaxane bi mo fami mbaxane sax exemple di moy mbaxane bi dal di xaw wengal mbaxane bi ni mo ko lu xew mune mo jonge ni lu xew neena parce que sonna dafa tamone mbaxane gi makoy def ni ni la ko tamé won tay man il faut ma créer lo xamanté mo guéné mo baye ma xel mo tam wengal tayib fa bu yeme mom sa su dug keureum xol na ban façon lay nan dagaj bi keureum parce que bugul tambal motax ben jour sax ndeta day jël mbambi man mbambi bop lay duggé ci bi keur gi mu mbambi di arrière muy manam mbambi duggé ginnaw quoi ngir ken bañ routine bi defa may defa mu sol aw tiaya defa faru mbam ci mom la bëggé tiaya ak faru mbam ak ciat torkal bo gisé ci ko plan mo muy ndowanu même ni mi tojé gerté ga sax da ngay djéggi sax ci mom la mu ndik gisé mu jël gerté soxna ci tok mu nako bangal sey o bank mu nako ko ci ragat diko tok ci lan ci jeune ko jigen ki moy gerté xot diko ci tok ci ay jeune yeb ngi daw routine bi ti mom tam la mu ci gisé ndik gisé muy ataay ci ay wos ko mo xamna ay wos wos xamnañ ko wos mo ay xeer la deug la ñañep lañu la jël fayep mom la jigen man ci goor lay wax ni jamono je waxu jigen goor ñi lay wax tay ben goor go xamantene mom ngir daw routine ay wos lay lan lay kiyé nga xamantene goor la go xam dafa yéme parce que xam na ni bokku na ci li tax mana couple ba wala moy amu couple bi disparaître moy routine bi mo ra sax ba ci yalla jigen ñi yalla dimbali ñuy jël seen yoy diko taf seen kanam yi il faut soppi ko ah mi ci musori amna tay musor mën ko def ci jooni inshallah lo ci miru jogal lu xal ma jegg en tout cas routine tayib kon nga xamantene routine ba ci ni nga xamantene mom moy len ki doxé ci kër gi ni mi togué ci kër gi ni mi waxtané ci kër gi ba ni mi comporté ak ba ci jamono bi nga xamantene da fay ray soxna ci ray soxna ci do jël sa jour jël ben loxo ndey jom bi diko ray ya xéri sunu yaane day dem bëne dootu ko sax nga ray woné lo baxna muy ordinateur ngay ray muy reconnaître bi ki man la ngay ray jigen gi sa soxna mu ne on a di bind dawal bay ko kër gi ya xéri sunu yaane moy parce que lool likoy andi moy routine bu xamanteni bu doy war
day dem ba nga xamanteni routine day dem ba nga xamanteni ku goor ci jig sey bi do ko saf jigen bi tamit sey bi do ko saf yi mom ma sha Allah astuce la yo xamanteni khalas ma sha Allah mana khalas damay bañ ñu tumal mo tax dama ci bañ duggu ñu tumal mana jorna ci kaggu nak ay paquet la ci yor may dama koy bañ duggu nañu tumal mo mo la ci bañ mo tax tayib ni ala kulli hal ala kulli hal tan wax rek endu la tumal tayib tayib ma sha Allah moy xam nga mo tax amna ben ay bo xamanteni surtout ba ci borom xam bañ koy firi dañ ko firi des fois nga gis ben xam bu ko firi nga ne borom xam bi bu dul say say tamit jaxal na da ngay wax yalla fa ni saakum hartu lakum fatu hartakum anna shi'tum moy jigeni seen tol lañ tol bi da ngeen ko baye num leen nexé nga gis bonu xam bo xamanteni ma sha Allah nga gis ben tasir bo xamanteni da nga yemu ci yalla ma sha Allah aha nang ko baye aha jamon ndey jor nang ko baye nang ko baye nang ko baye nang ko baye fala mona yanna fekkuna ay nongo dara fi nek xana mo amna way oustaz jigeni tamit dañuy sonde wa suu ba ngon nek ci ci keur gi nek ci wañ bi toutes les façons wala lool may indi polygamie ma bañ ko débattre dit ko lolu bay ko ci polygamie bi inshallah tak ala kulli hal la kulli hal moy nit ki yalla surtout goor wala ku jigen goor wala jigen ñaan ñep ci bokk ñoo bokk yalla may maynal ay capacité yo xamantene tay mën nga dundu téméré at wala ñaar téméré at té sa soxna du doyal ci yow sa borom ko doyal ci yow lolu dafa laaj mo ni ngay sonné di xalaat nak lay togg lan lay togg may genn lumay sol lo nga wara son xol man lan moy yi nga xam mu la doon def def mako war nga do gis suñu mag ñu bax ni lan motax defa nga do gis kenn ci ñom bayyi ba aha bayyi ba naaj di genn muy boyal di jaar ngir lan man moy ci xam moy routine ak yu mel non mo routine dañ koy moytu ci bir keur giin way dañ koy moytu ci bir neeg bi mara gi sunu mam ya ma sha Allah ni indi won fi ay aha indi won fi ay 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 seru deunk wala yem ci seru deunk ak ciuray ak yi ci aju ak nis koy defé ak nis koy topoto motax ku goor dafa wara xam nak lay topoto yu jigen ndax dañ nan jigen pour nga topoto ko dafa am yu mu lacc moy goor itamit dafa am nu koy topoto pour topoto da am lu mu lacc té benn bu ci nek tank ya nga ca sa partner gëna di gëna soxla di gëna bëkk ci yow loolu dafa laaj nak diko bay xel ba xam yo xamne neexu ta xus inshallah wa mais oustaz ñen ñi neen ay problème psychologique la yo xamne même depuis temps xalé lañ ko magalé ak yoy wala ñu nekkon xalé après am ñu leen doon ki ñu leen doon abuser wala dara ñu mag ak trouble yoyu est-ce que lolu ak ñi nga xamné aussi nénañ ko ñom fowantu bi mo leen ci neex messageanté bi je pense que nit ñi amna ñu ko doon wax ci chat bi sank lan ngay wax ci lolu au fait ñi nga xamné ñom bëgg nañ seen jabar dé parce que ñu bari même bu ñuy xol fenen dañuy bëgg seen jabar mais ki bi mo leen ci neex au fait wax bu sew bi da wax bu sew bi wax bu sew jigen ñepp ko am dama la yama aha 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 ya xey sum yaane mais problème moy des fois gu goor comme jigen di jik démissioné manan tay kenn ko ni na xol sa bop manan fekke rawatene fekke doxal gi dafa jëlone temps touti manan foy jaar and ak mom dem restaurant am waxtom am temps dama la manan façon waxine bu nek musko ko wax ko goor wala ko jigen mais lam mo soppé ko ci digënté bi même nit ki li la andil lu xew mana tay mën nga dëkk mo sax pour que da nga ko dama la bëgg rek dafa laaj ñu wo wa badr ak wa uhud ak sahaba yi jikuna genn adak dajal leen ñepp ngi ko dox dama la bëgg amé oustaz lool lu koy indi nak da ngeen di doyal wala di soof du soof ci bopam moy ñom ci fa ñewon mana ci dëgg ki mi dal moy liñ doon def defatuñ ko ya xéti jigen ak ni yalla capacité yim ko may jigen mo meru jigen mo meuna taxaw ni nga ne ki de merde doyna ci aduna mais mu teul neen dootuma nek mais dootuko nek genn fenen nga nan ma sha Allah ki kala xana ben ki la buñu wacce ci ko asaman si man ya xeyti motax il faut jigen limuy bokku ci mi ñepp comprendre ci goor
bép goor wulé tak li tax mu takal il faut nga maîtriser lam motax ki lam la lam mo il moko neex ci man batax mu takuma lutax lam la lam moko neex ci man batax mu takuma benen batam moy gis nga moy mariage buñ forcer nit ki wala yu mel non xam nit ki dafa am amul pexé pour ñak tak yoy mëna jur yu mel non benen batam moy mënañ comprendre benn mir moy lool il faut que tamit goor gi comprendre ko fekke ku jinké la dal nga xam dañu abuser won ci bo mi nekké goné lool ku goor gi bu fekke yalla may nako ak xarante mën nako dindi ci ku jigen motax yundi sallallahu don wax ni sallallahu don wax ni bu len di seyé comme ni bayyi may di seyé mo ra buñu jappé ni tuwa bi xam ay caress da fekke demo daraja mana point yu sensible ci caress yépp wada ja xam nañ ko damay point yu sensible damay point yu sensible ci walu caress wada ja xam nañ ko dañ la koy jangal comme ni li jangalé fatiha ci alquran nal bu yalla maye nga am borom keur wala nga am soxna décoray fi inshallah dootul baye ci ko souf du jaddu dara du liggey dara pourtant ray rek la nek ma ci ray ak euf euf lol ban dara la legui ñu may laaj ban pourcentage la ñu wara accorder lu nek ndax wala ça dépend ci gori aussi oustaz parce que amna fo xamné fan lañu wara gëna liggey yow fe ndax lek bi la wala neeg bi wala lan fan lan wala balance la ou des pourcentages sur 100% des farou bek yoy ak lek bek nek bi lan lañuy def sa dafa am ay goor dafa am goor yo xam ñoo deppo ci yi may bëgg wax ñu ci deppo boko tey sa loxo alhamdullilah goor ñi ñepp bëgg lu neex d'abord manam bép goor bi tak ay soxna lay baak dafa am diiné deug la waye batay neex def ba boko ci génné mëno ko ci génné ma nga ca bu ko defé manam goor dafa soxla di dégg ay cadeau yu neex xol sahaba yi pour wax ci sahaba yi dañ do ñëw ba ci kër yoonte bi sallallahu alayhi wasallam taxaw di dégg soxna yi dañuy wax lan la ba yalla avec sahaba yi yu jigéen ñi ak soxna yoonte bi neneen kat bo leen di waxate goor ñi da ngeen wax fulati dem seen yoon ndax mo tax goor dafa bëgg lool di dégg limi dégg neex waxuma moy nangam may da fekk di ngay wax même boy wayantu sax mo tax ñu doon bëgg goor jigéen bu ñëkk nay mëna wayantu amna ben way go xamanteni xana il faut ma tagal len ko way la go xamanteni la ilaha illallah def na musa ko te xom am ko ana way fu ne sa det bu bat bi neexul day am problème day mu ngo dede way wa xaram andi way bi rek way gi mom insha allah خلاص bayal ñuko rek oustaz les man oustaz bay bay ki koy way ko rek tay ñu ki wayam way gi kay duma ci dugg ana musa balema touti mu ñew fuma day day na ma way bi ya xeti ba jone yaani tay ma soxla na genn pay araba araba ah ndax man ni lay gisuma ko خلاص gisuma ko mais na yaaka dina ko gisi balema ben mi fa ci gisuma ko ma continuer na la nga wax ñuko rek day bargal be day ba ma kess gu mu gëna woor hadara ko te ñu ñu lo Gay ñu may lay ci chat bi le aussi wa ci la ka may ñu ñu xam na ni mo non mais yeen message yi do ko gis way nak na après ma len koy baxé ben par ben do mo la wax ni mu ngok yexi na legi nak mu ñepp lañ ko don wayal fay lal ma demba sabar ga candaya des koy lal ndat say salat yo il veto sama dom sama sope dunda mata yo mom lay joy ndax yalla
فيقزو فن مقولي غام فوما فيتي مينيان ما دمبا غداين سبايو يالاي بور غام دندل ودندي بمان لجي ما شاء الله خلاص وانا ما نجي كيف نكون انجاب problème yi joy yeb amu ñu ko ñom ma sha Allah xolos mu ngok bu ko defé manana goor day bëgg manana tedd di dégg manana mo gis baay yu déké ngok ah bu ñu yi tayib manana exemple la bi exemple la rek nekul né mom la tek tek dédé manana en tout cas ala kulli moy goor day bëgg dégg lu ko neex ci nopp gi mu ngok ma sha Allah watam day bëgg di gis mo tax il faut goor nga samal ko nopp yi muy dégg lu neex jigen nu baat ba mëna mel da ngay wañ baat ba ngok benen batam moy bëb ba mu koy xol muy xol lu neex di lek lu neex di xent lu neex nga yi goor ñepp ko bëgg ak moy li ray ni ni goor ñepp ko bëgg ñenti point yam wax ni ben goor wuté wuk ak morom ba motax nga gis ne yunus sallallahu alayhi wasallam ba ya aisha tedde ci kaw dunna yunus sallallahu alayhi wasallam bala muy genn adina nga motax ya aisha di wax ne yunus sallallahu alayhi wasallam sama digënté dunna ak sama tank ci la genn adina sallallahu alayhi wasallam mais ni sa day jigjiki ray yunus sallallahu alayhi wasallam xol yunus ni mu tedde nekete ray bi yeb dafa am effet ci kaw yunus sallallahu alayhi wasallam ngok nga xamantene boba kon motax ñett point yeneen nak gooñu dañ ci wuté amna goor go xam limu bëgg moy ngay fecc fecc da gëna wala da gëna ah kay da gëna féké ni ko goor day fecc jigen xala muskila tank dafa bok ci parti bi ci neexal sey amu ben muskila bu ci nek fay mu ngok kon ben moy dafa boba yeneen yi ses moy joomi ñepp ko bok comme goor da ci focaliser bu baax benen batam moy goor day bëgg di yekne jigen ji bi nek jigen la mais jigen ju ne xottu ra melni garab bu taxaw la ilaha illallah ma leew ñu balafé manana goor dafa bok ci mu soxla moy mu yekne ki mu nek jigen la ndax ken takki wul goor jigen lañ tak té liñu sëñ bi doon wax ci daara ja moy jigen day saf sap jigen mo doon wax ne ci daara doon wax ne kat jigen gatché la ci mom mu rombu borom kërëm batay mi ko ne di li journal wala mi ko ne ci ordinateur bi boy bu ko xola sa togay kon yep day participer ci nga xam moy ki motax te benen tam moy bi ci muju moy sat bi di goor ñepp ko bëgg goor lu mu tak lu mu tilim sat da ko bëgg xolas bu ko defé nak yeneen ji top doko ci moy parfum yu neex yak nga bañ nak abuse ci am parfum yu boko xéñto da ngay bëgg waccu ni nank rek parfum amna ci ay yenn parfum yo xamne mu ngi nek pari xoma xamna inshallah mu ko fatte mo genn touri dox len ko xalat mu ko parfum yo xamne ma sha Allah amul kenn koy moslu aw goor pare muy ki ak yenn ciura yi xam moy surtout ay bu amu sax len khalas goy bi nga neubal goy bi comme niko magi don defé di woddo ay goy diko sol ma sha Allah portal ngo tabarakallah kon yi moy yi nga xamantene goor ñu dañ ci deppo bo ci nek ak goor gi jigen ji melal lu la neex jappase da nga ñaaw goor gi du la mësa bayyi mukk du la mësa jënde kenn ci ko suuf mu ngok yeneen nak da fay wuté ci goor dañ ci benen goor wo ci goor di benen goor way oustad ñu wax ci conséquences yi bakaru zina ak peine sharia inshallah way mana zina mom dafa bok ci yi nga xamantene ki man la mo tax yalla mu wax ci aj bakari bi yalla na boko defé la yalla boko defé bo satché bo ñaké julli bo bokalé bo defé bid'a mais bu ñëw ci bokal ci zina dafa né wala taqrabu zina bu len djégé ndialo la tax moy képp ku djégé ndialo def ko mu tax proximité digënté goor ak jigen fu mu amé musiba bo len ko def sa do len ko tay xol amna ben soxna so xamanténi lu ko ndialo lo ndax tay borom keur gi dako joxul lim ko wara jox comme lan dako ne ma damay liggey dama taluma la nangam ak nangam ku jigen ki nak di metti lolu
dem ci bureau gis ben collègueam nek wax na master diko wone ko kay kay ma genni la yobou koy restaurant ma sha Allah ñu lek manana lolu ñu adina la bëgg jigen ki di commencer di yek limu mënta won yek limu soxla won ci borom kërëm diko commencer di am lan collègueam bi fan lay mujjé mujjé melni ay jëkër jabar tayib lu ko andi moy proximité bi ko andi mo defu ñu wuté moytu ko proximité bi sax ba ci frère borom kër ga ay ay frère ki ak yu mel nonu wala nga gis ko xam na la kat sama sama waji moy sama xarit wala sama mo nang ko sama borom kër dedet defa ay borom jigen ñu am sama jikko ji ni mu baxé am na jigen ñu mu ñu té sen lamb dafa bax dafa yewu dafa nangam ak nangam ak nangam lu wax ñu bëgg bëgg invité ma sa kër nga invité ko ndekete mom mu ngi xol bax borom kër gi jëmnako jang xamna mana mu ngok jëm ko jekku fenn ba muju mu mel neen bu ko defé dafa laj éviter bu bax moy zina ndax yalla wax nako ci alquran wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila moy bu len jégué ndialo ndax ndialo baxut ñaawtef la te bakkar la te lu bon la mom ñaawtef mom mom bakkar bu mo tax dañ koy daw mo tax yunti doon wax ni sallallahu alayhi wasallam beut dina ndialo ndialo beut moy xol loxo dina ndialo ndialo loxo moy lal comme ay nuyo ma sha Allah ko latak ya xeyti digeenu jamm lo ci akolat man ñi japp na ni goor yi mën ci goor ñi moy ñi nga mëna akolat digeenu jambur genn nek ci jamm koku ya mën ñep musiba la mu ngok benen batam moy tank la moy ndialo mum moy nga dem fekk ci fa nga ndialo ji bu ko defé lepp lu nek day ndialo ci yaramu doomu adama bi bu ko defé nak li nga xamanté moy moy ay parti intime doomu adama ñom ñoy deugal ndialo wala ñokoy wéti mo tax dafa laj té conséquences ci nek dafa reuy amna benn lèr bu yalla bind ci yaramu doomu adama ñuko tuddé basira li gëna gaaw pour fay ko pour détruire ko moy ndialo mon imam shafi'i don na wax ben wax ju am solo don na wax ne lo te wax ji goor ñoko mom surtout don na wax ne bu kenn dem fenn difa leble ndialo ndax te ndialo moy bor bo xamantene foko leble dinañ ko fayal sa bikkel yow gu goor ci bo waxo ba dugg ke jambu ndialo fa des na wax war ba dugg sa bir njabot ndialo war ngo motax dafa laaj sam bu baax sam mo xam ko goor ki wala ko jigen ki ak tentation ñu bari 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 deug la metti na waye nga deugar fi nga deugar ndax fofu la jambar di feñe waw kay motax yunus sallallahu alayhi wasallam bo gisee sax ñu nan la jigen la jigen moy bu mu wor wor sunna lu dafa am digal ci borom kërëm moy lan ndax dum nga genn ci mbedd mi gis ben xale bu yeum fekk sey beut nga daw sa bir kër bo fekke jigen ju mat jigen ga nak mu faté lolou nek ci mbéd mo tax il faut buru buri li jigen bi am kum ko gor ki sa borom sa soxna day dem liggéey bu ñëwé faté loko mbéd ma ay assist la waye tamit yow tam sa borom kër bu fekke dafa dugg ci bi kër gi faté loko mbéd ni té lolou jafé wul ci gor jafé wul ci jigen sét lu la rek ak jël temps ngir def li ngay def te rafetal ko def te jël sa temps ci bokay def bu ko defé li nga xam moy ndialo dafa wouté mana ndialo ko xamantene amul borom kër wala musta xam sey ak ndialo ko musta xam sey dañu wouté motax li nga xamantene mom moy châtiment bi wala li nga xam moy mbugal gi day wouté motax yalla subhanahu wa ta'ala wax ci alquran ne ndialo kat bu goor ba ak bu jigen ba dañ leen duma témer yar ci bu len yeuram ci diina yalla ji dañu ndialo goor wala jigen dañ len duma benen batam dañ len genné ci sou sou le bay len fenen mo tax ndialo kat bala ñukoy mëna tak day fekk mu set wécc way tamit tup ay bakkar ngok bu ko defé bala ñuy mëna wax ni ket ki de ndialo na japp nañ ko wala japp ñuko dafa ay charte moy ben bu fekke ku jigen ki il va falloir que mo nek ku eum mu eumb te fek amul borom keur wala fassane ko mo dog eumb fa la jele eumb
ngalogé ko ëmbël wala ngay def mom mom inshallah jigen mom bu jéké jéké né faaj ëmb rek aha jexna amo borom kër kon da nga jallo xexé amul tayib benen batam wala li nga xamanté mom moy aha wala mo ñu explication mën na am yeen explication yu faral joxe jëmono ji yalla yalla yërem wala ay cédé lu mat ñent bu gatté ba gatt ñenti cédé bett leen té woté wonté wuñ seen biir fekk leen fa ñuy sey bu ba dañuy considérer li ñialo la fekké amuñu borom kër duñ leen doobé témer yar té dootu ñu mat cédé ben ñaaré ba mu dess ko xamanté dafa mësa am mo ñu tuddé al muhsan ko xamanté dafa mësa am borom kër wala mësa am soxna wala am soxna nek ci bu mu sey wala nek wala am jëkkeur ñooñu nek seeni mbugal day gëna metti ndax ñooñu leen di ray ñooñu dess leen di japp sulle japp leen di door ay xeer den di fëgg ay xeer bañu sedd guuy mo tax jëmono yunus sallallahu alayhi wasallam dama ben soxna bu tuddi al imra al mar'a al ghamidiyya ben soxna so xamantene dafa ëmb fekk dafa sangé woon mu ñew fekk yunti bi nek ci biir jakkaji munugo eyo yunti bi sallallahu alaihi wasallam man de dama eumb te eumb yowuma ci yoon kon waccel atte yalla sama kaw kon waccel atte yalla sama kaw aha yunti bi sallallahu alaihi wasallam xol ko ndey joram men di yunti bi gisuko munugo yo yunti bi sallallahu alaihi wasallam yow lay waxal wat ma dama njaalo te dama eumb ni waccel atte yalla sama kaw ndaxte gum yalla moko solo jamono jojju yunt bi ne ko demal ba nga imbi parce que yunt bi bëggon nako may fu mu jaaré daw ndax bis na yunt bi xamna atté bi ray rek la té yunt bi mus xamul ko xamuko bu ko neexon né topal len nako xol yunt ñu amé sutura tay la koy so gis xamuko waye ku jigen ki julit la yegg na lu bis limu def mu ñew pour ñu fomp ko ci loolu mu def mu reey loolu moy bakkar gogulé bu ko défé benen batam moy machallah ifa flak ñu leral ko bala may jall ci li mana ñaari goor jigeen bu leen fekkon ci mbaaj ñu la xasso seyuñu ki di ray jambu rek ki di ray nopp ki ak ki di ray jeewu jambu lool lu ñaanu kon kenn du lool kenn du ray kenn lool leer na ma loolu du ñaanu inshallah mo xat ko mana goor jigeen sekkuñu dara ci walu sharia ñu duggu ci aw nek ci aw mbaaj la xasso ki japp nopp ki japp tanku kele même buñ meé ni sen yaay juré duñ ci ray kenn duñ ci door kenn lo leerna tayib barakallahu fikum bu ko defé ku jigen kele yoonte bi ne ko demal ba nga imbi ku jigen ki daldi dem mom mar'a al ghamidiyya ba mu demé mom ku jigen ki dem ba hein wa c'est le début mais nekugul ndialo ndialo bi tax ñu waxon na sank ne ndial amna ndialo wu beut amna ndialo wu loxo amna ndialo wu yaram ma sa yaram boko brossé ci yaramu jinu jambur ndialo wu yaram la way kenn du door kenn mais ndialo bi tax ñu do nit ki téméré wala ñu ray ko moy sey véritable sey am ngok abul jégué ma sha Allah lu lañu jëk wax soxna ci est ce que soxna ci tadé wo dañu jëk wax né bul jégué mi atté séri alu leer nañ la bul jégué ndax ndialo moy lo xamanteni boko jégué def ko mom la wax sank ay wala ubbe wala taqrabu zina bulen jégué ndialo waye mu dess nak ban ndialo lañuy door nit ki wala ban ndialo lañ koy def est ce que tay nit ki buñ ko fekké mu fouté ko dugg ci piscine niko yalla bi rek jaxaso jigen ñu jambul di wolbeti ko di pire yi and ak mom dañ ko nan dañ lay door kenn duko door dañ koy yedd yi bokku na ci japp ko tejj ko ci kasso bi wala puni ko gu mel non ngok barakallahu fik mana ñu baña ngok barakallahu fik bu ko defé ku jigen koku moy al mar'a al ghamidiyya bi dem eumb dal di imbi dal di indi dom ji mu toy xep la xass ko ci andi ko yunus sallallahu alayhi wasallam yunus bi ne ko demal bu nga dundal ko ba meuna lekkal bopam lepp yunus mu ngi soorale mut na muccu na xale na ku jigen ki muccu mu bañ ko wacc ci mu atel ku jigen ki daldi dem ba muy ñewat dafa jël mburu jox ko xalé bi di lek
ci la yondi ne kan momay yoral ki euleug yowmal qiyam ñu dëkk bi aljana ci lañ sul ku jigen ki ba ci dënd bi ci ndigilé japp ko diko sandi ay ay xeer diko sandi xeer ba mana subhanallah dara bi di tasaro ba ben sahabay dara bi dako laal mu commencé wax ju ñaaw ba yonti bi neen dedet xamu ne sa li ngeen def lan la ku jigen gi tub na tub go xamantene bu fekkone ci madina gi yeb 70 personnes xajnañ ci bi tub bi tub ngi tub gu reego ci karamu yalla subhanahu wa ta'ala kon motax moy yoyu punition yoyu yalla di tek jambi ci kaw suuf moy kafara yoyu le da fay setal nit ci bakkar and ak lolu yeb ne bakkar pour nga muccu ci surtout njaalo gi nga njaalo amul ragal yalla ak nangam ak nangama dama jang diine ak dama am jikko jafé yalla xamna ni njaalo bu ne nek la boy ubbi buntu bi dugg pour nga noppol ci njaalo li yalla wax len daw rek la motax ba ci daraaje dañuy jox ne goor pour mucc ci jigen daw amul benen pexé amul wacce na alqami timir yo nak fuk yo nak juroom ak musuma nangam amu ci daw rek motax yalla ne len wala taqrabu zina bu kenn jigen njaalo ndax te newna ku jege njaalo pare mucc newna lolou mu ngok oustaz ki dafa wax ni que wa maladie transmissible oustaz su fekke sa jeuk dafa dem ba ñew indi lu melni sida nak oustaz ci bir ke mo togn na ñaar yoon ben togn na borom bi togn na te lolou bu ci genné di mbeur nga tok mom mu dem wundelu indi gaddu indi la subhanallah te togn gure la ndax te yalla sonna mom mo ne buñu loranté amuñu sañ sañ di loranté suñu biir amuñu sañ sañ bi kenn waru lor kenn ci ñun ben ki togn na borom bi waccam togn na borom ngok Ouais, je pense que wax nga ci violence conjugale yi sank ak vengeance bi nga xamné ni ci dañ kay bëgg def ak confiance bi nga xamné mom mo dag mais d'habitude jigen ni ban état d'esprit lañuy nekké moy voilà duñu xam ndax dañu wara tok moy limite biñ non laté sank lan moy limite tu infidélité ak naka la ko jigen bi wara dundé oustaz ndax dañuy da ngay tok malheureuse wala lolu pour tambalé ki dañuy wax ñaari netal yu gaaw dafa am ben sacc bo xam dafa dugg ci ben kër gi bo duggé ci couloir bi rek ñetti nek ño tek sa côté ndeyjor ben nek wala ñaar nek sa côté chamoy mais ñetti neeg yépp yi nekk ci ko len day jor yépp dañ leena ubbi bam dess touti exemple dañ leena ubbi bam dess ni mais bo duggé ci kër gi wañ bi ngay jakarlo sacc bi dugg dem ci wañ di jeex ba gis ab lax waye lax amul solo mu gadd bo lax bi ñew ba ci couloir bi tek fa bo lax bi tourner di wër fa la so bi nekk bam gesso gis na lax bi def nañ ci sooté gisuko def soow ci lax bi sacc ko indi won ci kër gi japp ni ñepp ngi nelaw sacc na lax ci wañ bi tek nako ci couloir bi di wëri fa la jëlé la lay saccat leen wala fu mu jëlé ab soow gessu gis ne soow nañ lax ba na la def bu doon yow noy def soxna daw waw ak kan est ce daw dina yobbu tamit di satti lakh bi tegg ko waw daw xam baay satti bi dawul mais problème moy limi dox moy di gessu nan li rek la bañ ni ngeen ma jappé yom na lol li rek la bañ way xamul kan la ki waji ñeex lakh bi wax ko dara notam du ko deglu rek nan dama ne nga genn fay ki am boy japp ni ke dang koy rafetal ni ko jappé mais fi tonni mom conscience moy fudeul muntu bouger parce que xamul manana ki genn fa la wara genn ci keur gi mo lo ko jaxal lakh mo fat nako lolou ben la benen ba moy soxna si nga xamantene borom keureum dako
dako dem dako bet ci kaw lalam dako bet ak jigen ku jigen ko ubbi xamna ne ki borom kërëm la ki soxnam la mu delu wat len nak neen yeggal len sen deyu bakkan ciabi len nit bi dem xamna ndam yo tam dañu noy delo buntu bi nank parce que fekk len ci bir neeg bi lalata len baaji bi après gem d'accord ngok man na ko len aussi hein y a pas de souci delo buntu bi delu wat ci ligeyem lim na ron togg sax ci reer da ko soppi ndax te mbaxal la na ron togg mbaxlu salu mu bax mbaxlu salu mba dem ci marché bon dugg ay ginar ma sha Allah ñu neex lool sax am ay crédit ak lepp mala waji paré mu insha Allah fekk ni amna benn yéré bu ko dencé lo bu bess ak parfum mu sangu set ba paré mu genn ko jox ko du film mo sonna way bu ko defé aha ku jigen ki daari ñew defar lepp ku jigen ko waji solo mi waji problème mom moy xana ku jigen ki dina wax dara ku jigen ki tambal ne ko ko mboy maté gon rek tambal ci way ga ne ko goro gor ya man ya am na yalla barke la adaka la akhir nekkal na lew dom tambal ni di dag ko tegal mais ku dig waji nekati li ngoy xexal yep mën ta jall da yeme du jall mu jeg jeg buus ko muné ko lan la muné ko waxal ku ñu gën ko lan lay wax mais waxal dara bob mo ko lumay wax mais kun dor ma dox ma lay dor saga ma dox ma lay saga te koku ak nim ko defé nonu nimu ñaawé kéw la ko yalla mussel ba defatu ko ci ko souf du ñepp ñoo mën lolé du ñepp ñoo egg fofé té du goor ñepp mel noné amna ko xamné boko ubbélé bu doobé yow ya ko té amna fi noy neex bismillah ngok mu ngok bu ko defé ku jigen ki d'abord moy li bu ko fekké da ko dal limi ñëk def moy na jël bopam tek ko ci place goor gi bu fekkone mom la dal nan la bëgg ñu comporté wu ak mom d'abord nan nga bëgg ñun nit la té yalla gis nga yalla ku yéme la lepp lo joxagne sa mbokk nit ci ko suuf ba dik ko xasse wallahi bu mutu yalla na tolako lu mu wax ni bind leen ko noir sur blanc ni may wax ni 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 lepp lo xolé nit ki ba xébé ko ko joxagne ko ko wallahi bo moy tul yalla tolo ko ci ko subla ngay genn adim ko noy def yow jeul sa bop tek ko ci place goji tay bu ron man la ngay beug am temps wu khalat ndax ci jamono bi nga xamantene kou bi dal na sa kaw du jamono waro ya réagir bis bo réagir rek da ngay fossé lepp ngay fossé kon dafa laaj nit ki ci bopam mu delu wat gannaaw comme ni sonna su def même bu fekke do delu buntu bi genn rocce ko nank même bu ko jare tejil buntu bi nank dem tok fo xamantene yow rek yaay mo sa bop ba pare ba sa lepp delu ci waxon len no def ndax te amana bo moytul mën nga toñar bi mu ngok lu na dafa nit ki da ko laaj mo tax nit ki bu nek ci sey da fay laaj mo tax moy ni xam moy scénario yeb nit ki da ko tek bi sey bi bokon ci tax nit ki meuna am dal amna scénario yo xamanteni sax du xew xalaato ko sax dang koy prévoir sa bi dundu tek ko ngir bu yexse ndax jamono jey ko laaj jamono jey wulbatiko comme yunitib ñaan yunitib sallallahu alayhi wasallam ni allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik ndax te yalla moy wulbati xol nit ki tay meun na jek jek nek ku bax ci suba tel bi bax lol ngon gi mu gëna yiss iblis biru borom bi la ngok
mo dafa laaj dal bu ma sekk deug la mo tax jigen bokku na ci liñ koy laaj nit sax en général moy dal dal ak nank mo tax yëndi waxon ci hadith ba di wax ne inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa shana yëndi di wax ne dal ak nank duñ ko duggal fenn lu rafetal nako waye lepp lu dal ak nank genn mu ñaaw mo bul am mukk fayu wala tay la leen di tal ku jengi mo doto ko defal inshallah japp ci bomba ñaas ko kep ko ay diwlin mu doga ñibbi dedet andi wo bopam ni ko fa andi te xamo luñ ko xum ek ci kër gi ku la wax ne waajako ne omon soxna lu ma def lu kenn du ko dafet lu ben yoon ngok alhamdullilah ñu réaction yenen façon la wa dedet lolu moy dedet moy lolu il faut nit jigen di entraîner ko dé maintenant tek ay scénario di xalat ci yoyu lolu bu ko dimbali bu mëna am maîtrise ci yenn bu excès dara du ko bet est ce que du am len lo xamne mo ñuy agir lo li nga xamne ñu dañuy fat li nga waxon ni yeb dañ koy daldi faté rek may cerveau bi di ba moy julli deug nit deug bis bu tité day déssé fit bu méré tam day déssé sago tank fi exé wu fi batay touma la so xamal né batay egg moy demago ngok il faut tidoubal déssé fit lu am solo la waye tamit minde keut jonn dal sa kaw batay nga dessé té tam buñu fatné miru nit la nit bi ñu mëna baxé sel ba melni yunus sallallahu alayhi wasallam non la mëna dëngé melni shaytan mako ñi kon d'abord moy dal waye tamit tek sa bop ci position bo xamantene bu doon yow naka ngay bëgg da ngay bëgg ñu ñaas la da ngay bëgg ñu kepp la da ngay bëgg ñu nangam la benen batam moy il faut nga djimu xol naturu goor djim dal kan la ndax normalement jigen nak bo dundé ak goor ben wèr wa nga mëna xam nak au moins goor nu mel ndax ki buñ ko soudure sans combat la soudure ndax dina de nek lu bax ci mom wala lay tax mu gëna ñak worma gën ko mëna défat bu féké ni koku la bu ko may mu jall modax bokku na sax li tax infidèle moy nit ki de ko infidèle ci li nga xamantene moy dundam moy bu fekke da ko def ben yoon te ken faalé ko ñu bayiko non mu ne ah ñu def yoon toll la nek ca to ko wacc mo def fois dafa la croix bu jug mais dafa am nu croix bu du jugé xol ko jigen kele yar na ko goor ki te loxom la lako ndax dañ wax ne ci place wax bo noppé musiba amna ci placeu nopi bo waxe musiba amna mon il faut nit ki xol ban place est ce que place gi mu nek placeu wax la amna jamono jo xamanteni bo fa waxe du am ben njeriñ amna jamono jo xamanteni bo fa noppé du am ben njeriñ def nga musiba donc il faut nit ki comprendre ban jamono surtout jigen bi wala goor bi kañ lay avancer wala kañ lay aller en arrière bene bi tamit moy ñaanal ko yalla subhanahu wa ta'ala japp ne tentation mu metti ci kawam béré batam moy ku jigen ki mo xam ku goor la wala ku jigen ki en tout cas kum ci meuna dal ci bop nga jappé sa bop ne yow ya fouté mënam ya matalewul tamay di jangat lan la ku jigen ki am ki mako bet lan la am wala lan la mën lan la sañ do xamanté man sañ mako wala mënu mako def ma sha Allah aha kay dess nako ak accepter insha Allah bu ne xeyal moy nga xol bu bax ki ngi ko betal lu xew lan la ndax sa nit ki day tumal bopam même fekke ne ko goor ki sa soxna mom mo jadd def nenen yow ko goor ki da ngay tumal sa bop ne man la mako satisfaireul man ma amul waxtom man mako topatoowul dafa soxla won nangam ak nangam layal ko sangu ko jigen ki andi ko ci kay ki tek ko fi ne ko da nga joom lutu ci ko
yu ya appli duma la ci merawuma la ci may wax ma lay posé du goor bi la jël bu jigeena def ku goor ay wax ak mom khasuma la tumaluma la njumte rek la setané la man setané mënon na man man yalla la yalla sutural gëm lo ko du dara njumte la won jexna jexna ngok waye do jël mbal bi yépp kep ko ci lan ci nit ki da nga bon da nga yees da nga nangam dedet ndax nit ki da ngay fexé neutraliser ko da ngay sorte ka même bu demom ba bu gor ko def sa dootou ko meuna def ndax lutax jam nañ ko ngok tayib mana batay waxu dafa yomb de mais liguey la ak tagat sa bop bu yombol ken duko xé non adna biñu ñëf yépp dara yomb fi ba lek biñu lek yombut len lu ci nekk ngi di ci entraîner bopam wacc bopam ndax dañ ñu andi ci kër gu xamni kër du fitna la kër du bala kër mbeukenté ngok duggal gu yomb wax ji may wax bu fekkul ni aljana ken duko fa wax aljana adna nak lañ ko fi waxé ndax adna mu tuddé noné ngok bu fekké nak ñëf full limit bi yam ah ba na le limit mu bu fekké nak deug la moy bu fekké da fay dem ba nit ki ku jinki dem na ba nga xamanteni gis na ni muy muntu ko wanaso sa su xolé ko gogi da koy gëna xépp dem na ba bu ko arabal bopam sour nako wala gis na ni ki kat bëgg na nelaw muntu ma nelaw xol na xol bëgg na ko bal waye man muntu ma boba fofé jigen ji amna sañ sañ rocce ko ci sey bi nank bala benen bid ko fekka ci sey bi te moy bi gëna pire ngok bu ko defé lo moy limite bi tank yow jigen bi yow ko gor ki bet nga japp nga defa jigen ne la ka japp na sama loxo sama borom keur loxo ci poche est ce japp nga ko joxo ci poche est ce amna wala nga joom rek ngok bu ko defé fekk dang ko japp mo xam google mo japp jigen wala jigen japp gor gu mëna doon xolal nga tan digënté ñaar yëndu bi ne sallallahu alayhi wasallam man satara musliman satarahu allah fi dunya wal akhirah kep ku sutural julit yalla sutural ko ci adna ak al akhirah bu la nexe nga tiyé ko sutural ko yalla fay la yiw sa adina leer mu bok wala nga xamne kat sa way ki da moomuko muñu muntu ma ci jaamu yalla man damay décider lo am ak lo xam ak fo jaar ak merci way na fekke lolu am itamit ngal la way bu ko jibaade mukk ci ko suuf bu tok fenn ki mako xam ma do sey ak mom bet nako jigen abadan yow bu da munoko muñ gennal muñ ko muñ togal jere ko waye genna do pare nek non son sax xamoko sax ki nangam ak nangam dede kenn duko def mukk ci ko suuf ndax bis boko xese fasé nekatul sa soxna te bu nekkul sa soxla jambour la te bu jambour la boko waxe lu jeuw lay nek bu fekke ne da nga gennit sey bi fasé na la bayina la ndax lim def motax nekatu sa borom keur goru jambour la loko ci wax boba day nek jeuw ngok barakallahu fik oustad manque de respect bi nak amna ño xamne nak ñom après sen yon do ci nek surtout buñu xamé né xam nga lepp dootuñ lu ko neub amna ko xam mom xam na ni jëkëram jigen ñu bëri lay fréquenter te neub ko ko ci dara sa yu ñibisé rek amna leen lu bess lu mu inda é lolu oustad ak ki nga xamne mom dalay wone mom ngi def mo tay lam ngay def wa xam nga dafa am lu xew te muy ñak jom ñu no par lu kenn mënu ci fex yalla ñu yalla dimbali ba baña exi ko fex motax yundi yalla sunu ñu wax ci alquran ni kala barana ala qulubihim ma kanu yaksubun gis nga motax nga bakkar wurul nga bakkar cumulé wu ci doom adam bi yalla xamna ni
amna kenn ko xamanteni xam nga ko wax dama ko ne dafa dem ci xom ben place fekk fa ñaari goor yi jigen di sey mu do len ay porte param ni jënti wu ba sax ci place ba xamulul keman la yow dem nga ko ci mbeddi ba aha motax yundi sallallahu waxo ne sallallahu alayhi wasallam di wax ne jamono dina yexé go xamanteni goor ak jigen dañuy nekk ci diggi mbeddi bi di sey neena jamono joju ki gën ci ñom xam moy kan moy ki leen dirom leen sel way bo leen wolen laqatu won bi def ko moy gën sangaleen ñu continue mo tax gis nga tam kasara baxut li andi yoy yep ñak jom gogu yeb diko andi moy tam kasara waye tam di gis ay cieur lu am solo la ndax nit ki tam di gis ay parti intime doomu adama yi day jur moy nit ki dootu sel jom bi dootu fi nek fu legi dootu fi nek xamnañ ko ma ngi ko ndigal mën nakoy waxtane fu nek yoram nek ci mugo mo ko nak fekke nit ku mel non la ko mom bo fa toge tamit ray nga sa bop fekke jigen ju bax bu fekke de ku goor na tamit bo fa toge bayiko ci keur ga ray nga sa bop koku kenn du mandale lolu kenn du ko sutal ci lolu baye mu dem rek fekkene ku jigen la bayil goor bi mu dem fekkene ki nga xamanteni mom moy ku jigen nga bayil mu dem rek mo lo il faut ñu bayiko xel inshallah troisième travaux de groupe bi sax duñ ko mëna def liñ koy poser sous forme de question rek remède global bi bala ñuy dugg ci remède du jalousie wala remède du infidélité remède global bi oustaz lan moy remède bi solution globale oui solution ci bopam d'abord ñaan ndax te ñaan dafa am solo lool ci dundu doomu adama bi motax yalla dafa ci wo motax yundi bi wax ni ci hadith ba di wax ni ad-du'a'u huwa al-ibada ñaan sax moy jaamu yalla ci bopam motax yalla dafay tekk ñi xam ni ko ñaan ngok te xamne yalla rek mom moy ki dindi jafé jafé yi mom yalla di jëm kim kattan diko jégé mo borom jël jëlalo waye tamit nga am yaqeen am settude ne mom yalla dina lijeenti li nga xam mo jafé jafé yoyu de waye tam diko ñaan sans nga dag ko diko ñaan sa su nek ngok moy tamit dem tamit di julli ak di nafila ak yu mel di jéggul borom bi jël jëlalo waye tam diko ñaan tamit bala ngay surtout ak di viser place ñi nango ñaan moy rawatina bala ngay selma ci ki bi ak bo studio ki mel non ak jamono mi xamanteni tawba ngi wacce ki mel non moy tan waxtu yi xamanteni mom moy ci la yalla soxla di nango li nga xamanteni mom moy ñaan comme dugg ci jakk jang alquran pare fekk fi jage xam xam waye tam jamono bi tawbi di wacce jamono boy tukki bo febaré bo sonné bo amé jafé jafé yoy yépp jamono ay jamono yo xamanteni la nit bo woré jamono bi ngay dok yoy yep ak li nga xam moy bisu aljuma guddig aljuma ji bisu aljuma bi takusanu aljuma yi ak dañe ciéru guddigi yoy yep ay place nangu ñaan la nga visé ko di ko ñaan yalla subhanahu wa ta'ala bu baax di ñaan yalla su fu ngay ñaan bu ne man nono man ken yarewuma ci musuma ko def dedet gis nga nit ki bo mu doon dundu di dundu ba ben inu tan de ci ko ci ko su bu mu japp ne muccuna ken muccul fi li dal ñeneen ñep mëna sa dal neena pour nga ar sa bop da bok ci ñaan mo yi febar jafé jafé yi ñu tuddu nga ñaan yalla yalla bu ci bu xam sa ku fa jëm diko ñaan tout temps mu bok sa ñaan ngok waye bu ne nono man mom man dama fidèle ya xeyti yalla kenn duko defiyé e bu ñu évité defiyé yalla subhanahu wa ta'ala yalla boko defiyé mu dal sa kaw te bu dalé sa kaw do gis dara da ngay ñew est ce ki man la di nga tok ne wa est ce ki man la man ma def li fekk ne yow la kay ndax ya defé yam mo rasak da ngay tit di ragal nan est ce man muccuna wa kay fan la jaar bu mucc wa kay diko ñaan yalla ak yu ben doone kon yoy yep ci solution ci la tabbi mom ñu mel non mu ngok ma sha Allah
wolu yalla subhanahu wa ta'ala manam am njottu gu rafet ci yalla subhanahu wa ta'ala bañ am njottu gu ñaaw ci borom bi yalla subhanahu wa ta'ala inshallah amshi ah oussa ci yeb ci wolu yalla la won ak mekte bi nek ci ak mekte ak kétude bi yalla di def ki nga xamne mom mo koy jaamu ba pare hadith khutsi bi ni man daf mu sa marqué bi mi wax ni que consacre toi à mon adoration je remplirai ta poitrine de richesse et je serai un rempart en ta faveur contre la pauvreté si tu n'agis pas ainsi je remplirai tes mains de préoccupations qui te tourmenteront et t'accableront et je serai pas un barrage en ta faveur contre la pauvreté moy ni que boudé dañu won gannaaw jaamu yalla bi rek yalla subhanahu wa ta'ala daf ñuy indil ay problème en fait problème yu bari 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 yu dajalo suñu loxo pour ñu xolaat suñu jaamu yalla def bilan bi à chaque fois qu'on a des problèmes yu topane donc remède ou jalousie oustaz nan lañuy dindé sentiment ou jalousie nan lañuy débarrasser wala contrôler né nañ kenn mënu ko débarrasser ni le contrôler mais dañi apprendre à vivre avec pareil dompter quoi en fait et trouver des solutions pour surmonter quoi yo lan yane conseil ngay joxe pour dindi fir wala wañi fir bu upp bi en fait ben mo xam goor gi wala ko jigen ki la rawatine jigen bi manam nga wolu sa bop mais wolu bop mbañe jiggi dayo xamne yow jigen nga mat nga jigen parce que sa place mbok lolou niki fokk niki wolu bopam mais du nek ju wolu bo xamne da ngay ñew rek ah ma sha Allah wolu bo xamne day dem ba jigi rew dedet wolu la bo xamantene moy do xef sa bop tax des fois li gëna doy waat ci walu fiil gi moy niki fa me day xef bopam ko jigen ci ki mu mako ñak bu mako ñaké fa lay jëm ak nangam dedet mbok ci ko so man jigen la lepp lu ñuy wut jigen mu ngi ci man ngok lool nak dafa bok ci nga xamantene ki la ci li nga xamantene mom moy pour li nga xam moy walu fiir be ya ci aju dal koy dimbaliko bu ci fekke nak ñaan dal koy fekk ci ngok oustaz moy wutal nit ki lay aussi mo ci top fay ngok class ma sha Allah nitki dañ koy outal lay comme manam njottu ko dafa jël outal ko lay moy même fekkene comme li waji don wax ne bu fekkou dama gis kenn di wacc ben montagne di saga yalla damay japp ne la ilaha illallah wax xana hul dafa njottu yeb mo il faut ñu outalante lay ci walu coup ci manam bu ñeké en coup moy façon lay même fekkene layal nako ba xamatuma lu makoy layal mané mën nam amna lay go xamantene xawmako nga baña bayyi ben yoon setan di installer sa digante ko le way fo ñu ñukoy dimbalante suñu biir oustaz moy se maîtriser bi nga don wax sax et accepter canaliser suñu mère ngok mala ci tout moy am maîtrise ak dal bi comme ni ko waxe sank lolu dafa am solo ci dutti jamono ju nek moy dal moy xamni jamono bi ngay wax ak jamono da ngay nopp OK donc face à l'égoïsme aussi nangou nek nit bu nek am nga ay défauts et accepter son conjoint comme il est hein il est égoïste mais on va l'aimer comme il est tayib machallah mana nit du ay malaka il faut nous comprendre ko bép jigen bu fi out malaka do sey bép gor bu fi jigen malaka bu jigen do sey ay malaka ne moy ñun ñep ak suñu défaut dañuy tek tank di wacce dañu dombaté ata diko ngat moy way rek li ngay def moy da ngay gis nit ki yi bax ci mom ngay jël mouré ko ay défaut jexna amul ku ci amul défaut ñun ñepp ci bokkuyam nak tanal kula neex ñu bax ñepp am di ay défaut lool nak mom ak nit and yow sax da nga am défaut yow mi bëgg na taxaw ne kat ki dem duma nang mom ben défaut yow sax nga am ay défaut té pourtant mënañ la nangu ces défaut mo lolou dafa lacc bay ko xel niki nangul niki ak defo bindé mom do inshallah mu yomb ci mom inshallah moy yi nak ko xone ko sank moy yi baña di wëlbeut ko di bañ di wëndélo am ñoo xamni ay jigeen ñoo xam bama déggé am na ay jigeen ñoo xam dañuy out ay nit leen di fay pour ñu top seen borom ci la paré ci mbir ñu xéet suñu yaal
li wër luy jeex yalla dogal ne kep ku jeex gis lo jeex gis ko ay kon bu fogg ñu baña baña dug ci ci gal gogol voilà ngok remède ou infidélité ñoo ci top. C'était des travaux, mais c'est plus Oustaz. Oustaz, donne-nous des briefs liés, en fait, parce que nakala jigen mené def pour surmonter lumuy dund lu metti wala xamna ni ñew nga ci sank ça. Mais boudé aussi yow da nga nek jigen nga xamné sa jëkkeur da fay set fenen ak yoy nan nga ko mëna dimbalé diko ñaanal wala lan nga wara def en fait. Hey, ma jamba manam mën nañ dox ne kat da xaw metti mini tour manam fekke da fay gis ne day séti fenen ni ñu xol sank mo ci nek dañ koy dimbali d'abord ni koy dimbalé bokku na ci ni koy dimbalé moy d'abord moy lam bo tax muy genn am na tax muy genn lu mu nek ko xamanteni da yaro sagom ko mom mom benen bir mais d'abord dafa ñu jëm xol lam bo tax muy genn ñu jëm suñu kem katan ba li tax muy genn mu tok defa jigen bi ne kat jigen goñ kemu len tey dedet wallahi goor mënañ len tey bu baax sax xamna ci nax yo xamanteni seen borom keur seen soxna yeren tey buñu mëno fexé fexé buñ julli geey genn seen budukale mëno ko am ci ñom bo na li atay ci ñom ya len fekk ci ñom pour ñom yeneen jigen ñepp ay mat lañ ay garab lañ ay xéer ñu gënte wul keneen ngok ngok bu ko defé ben moy ni koy dimbali itam moy ken nga am waxtom am tam ben tam diko ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala diko ñaanal yalla benen même bu fekke sa dafa lacc tukki jugé fofu dem ci benen dekk pour quelque temps ñibisuat nako jaar ndax te yunus sallallahu alayhi wasallam ben bis mom yunus sallallahu alayhi wasallam mu teud fenn di bëgg naaw ne yeen yow bilal bu faja joté nga yéñu ñu julli bilal ne ko waaw bu ñu teudé nelaw bilal tamit nelaw daal duggu ci ay bopam mu naal nelaw mo tamit yunus bi yew ba faja grom yunus subhanallah bilal yow la joxor da yéñu bilal ne ko yow yunus bi leel dal moma dal dama da nga nelaw ma nelaw ci lay lan la yunus bi def dafa len gaaw jugg len ci place shaytan la mara bokku ci dimbali ku jigen ci ku goor ci yow ku jigen ci fim ko dalé nga ñëk def sa xel né li fa la place shaytan la ko dalé kon nañ fexé tox bu fekké yalla bu fekké toxu mu ta nek ñeen jëma sax tukki as ab dir ba cadre yaat mi dogu ñu bis wat bo nek jamono ñu ko fe nga dadi introduire sa xam xam sa xarante sa yewute ngir li ko dal nat gi ko dalon ci ko su bagn ko dalati mu yekne mom ci bopam mu yekne ki li ma dal da ko metti tis nako ti dis nako te yene wumako il faut ko nit ko gontu di gis sey bet wala ko jingi di gis sey bet jamono bi nga xamanteni nat gi dal nako bu baña nek rek taxaw taxawayu yeddel dedet gis nga nit ki gor bis budé bay yekné mom def né erreur rek lolou doyé sëkk yedd ñasan goor gi daf ñukoy wax sa su nek boko tax do yedd diw mo leen di bima ko yedd mom yekné né kat lim def du no doyé sëkk comme yedd gor budé ba nga xamanté yekné né kat def na lu extraordinaire yekné ko ci yaram lepp diko woné ci bopam jarot ñu koy yedd ci kaw suuf benen batam yekk loko nit la du ji wessu nit yeug loko de ko amna ñeneen ñu ko defoon bala mom te yalla ni mu jéggelé won ñooñu non la koy jéggelé ba histoire ku jigen ki ñu wax sank nga tudu ko histoire bi neku ku la gën dundu jamono ju la gën defoon nako te moy imra al mar al ghamidiyya te mu ko defé yalla ko jéggel te yow ëmbo ci wala amo ci doom wala yu mel nonu kon amal confiance ni ko yalla djegalé won mom yalla momu djeglan ko mo ngi fi batay djeglu ko rek mu djegal té tam nga koy dimbali mo ci bañ diko xalatat ci delu wat
waxe tam nga dimbali ko ba nga xamantene nakal leneen ba du ci delu wat fekk ko dafa nek goor go xamne dafa tayela wacc nga participer ci dundam impliquer wu ci dundam ba nga xamantene même bu wacce dina am yeen occupation yu tax dotul am tawu lolé ngok ko yoyé ay dimbal la yo xamantene jigen gi mën nako dimbalé ki nga xamantene wala goor gi mën nako dimbalé partenaire bi nga xamantene dafa wacc yoon wala fa ndialo wala yunu mel inshallah sudara mom lu am solo la motax bokkon ci turu borom biñ koy tuddé moy asattar ngok wala sitir ngok bu ko defé dafa laaj nit ki di ñaan yalla yalla diko sutural wa tamit moy sutural ki nga xamanté moy ki nekk ci am comme ni ko waxé sank ci hadith ba yunus bi xol sallallahu alayhi wasallam képp ko sutural bokku jul jëm ci ko suuf yalla sutural ko ci adina ak allah sa reconnaissance moy fateliku yu bax yi nga xamne defalon na lako wala am mo xamne yu bax la nga mu ngok bu ko defé yi nga xamanteni jotom ni ko dundu ci ak neex neex ak mbax mo wax surtout jigen boy dund ak borom ak sa borom keur il faut nga xamal ko yu bax de ko xamal lu bax diko noté lutax ngir euleuk bu jafé jafé amé nga mën ko tudal yu bax yoyu le na lay wax exemple ci khadija kero ba iqra wati ci ko yunus sallallahu alayhi wasallam yunus bi daw nan sangalen ma mu xol position khadija bi khadija amone kero tay khadija kero nga la def yunus da ko ne ko inni khashitu ala nafsi moy kaddu bi ndik yunus bi ndik wax khadija ginaa mu ko xone ne ko sangma sangalen ma da ko inni khashitu ala nafsi man dama tit sama bop lan la ko khadija wax subhanallah moy lan yukhzika allah abada moy yow muhammad yalla dula gatchel mukk kan ci ñun mo mokal kaddu yi khadija wax yunus sallallahu alayhi wasallam 30 secondes aha ci sas amna benn bu ma ci xam de mu ko ne yalla dula parce que da ngay dimbali da ngay dimbali ni ci da nga bokk ngok ak ban machallah wax nga ben kenen bismillah soxnay de doy oustaz est ce que neuko it yalla gatché ndax yalla ndax sa jiko yu rafeti ak la neena ko gor gu bax nga jox ko kato mbokk nga kuy dimbali ñu lotu ñi nga kuy téal gan nga aha ak lan jeexna wala allo am so lay ñu don mo ra mana da ko wax ni ko bismillah mana ci ñu ko wax moy tane والله لكم بمن ذكر والله لن يخزيك الله ابدا انك لتصل الرحم وتصدق الحديث وتحمل الكل وتكسم المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق خول وخي خول خديجه وخي وخ يونس صلى الله عليه وسلم نكو يالا دولا غاتيل موك يا محمد دول غورنما لوتخ mutum commencé di limal yonti bi yu ay bax bax ne ko innaka tasiru rahim yow da ngay jokk mbokk ju am jokk nga bax la koku yalla ko toroxal watastaqul hadith lo deug la te yalla du gatchal koy wax deug yalla du toroxal koy wax deug watahmilul kal mana jafé jafé dang koy gadul nit ñi wata wa taksibu al ma'dum ki nga xamantene amul dang koy outal sax ba jox ko wa tuqri dhayf da ngay dimbali gan wala da ngay bendal gan wa tu'inu ala nawaib alhaq way tam da ngay dimbali jamono jo xamantene xew xew deug tew da ngay jappale borom deug xol da ko listel yo xamantene ay bax bax mi mu xam ci mom la mo tax yunt bi lepp mu je woyef ci mom mo tax nit ki bu fekke dafa nek jafé jafé def jilawali boko tuddale ay bax bax yim jotta def
lolou day mujjé woyef ci kaw mo tax stratégie la bo xamanteni jigen ju nek da ko wara xam ci borom kërëm mokala ci mom ben ñaar bu nangu mukk wax di ñu wax jamono ji mu ngok mu ngok mana nit ki du nangu comme li bëgg xew jamono ji mana ay téléfilm yu xam ay théâtre yu xamanteni xol tay téléfilm yi goor ñepp bon dedet ya xey xala nam ñu bax xey xala goor ñepp bonu jigeen ñepp bonu goor ñepp bonu jigeen ñepp bonu il faut dox deug te yalla do mu tax waye ci théâtre dañuy gis dañuy dénigrer goor bu melni c'est pas possible woy goor go rombu dang koy sip ndax la nga nane goor ñepp ay yam légui da bu goor yi waxe légui fa lañ jëm légui yow neul goor ñepp ay yam goor ñu ne jigeen ñepp ay kan mo am deug bu sotel dara kon nit ki da ngay fexé xam ci mom yu bax ngal la wax ci mom amal ci mom yu bax yoko dencal yokoy wax pour bis bu ñewé jafé jafé yexé njumte yexé parce que mu njumte mën ta ñak tank ñu ñu dund ñu ñu joom ci joom ci lañuy dund ci lañuy dé nga mën ko genn yoy wax ko kon surtout waxu xarit gogou ak posture bobu dafa laaj mo xam du xarit jekete jigen kesse dedet jigen comme goor dem ci jonge bi nak legi wax ñu nak legi ñu nan nga war def fi ma sha Allah al jonge wa adraka mo jonge ma sha Allah ma adraka mo jonge wa dig ma gis ay yeen bi wacc xamna ni xaar après rek inshallah bu ko defé li nga xamanté mom moy jongé dafa bokku ci mana pièce maîtresse la ci bi sey sey neex jongé amul jongé neexul lu gora xam bodé do dañ fay nek rek di torto tap torto mu jeex mo tax jongé gogou goor kum jigen mu joye gi ci xolim gi mo tax arabiy joy wax arabiy damay ragal mi tumal ma xaram sangu wax ko fay gis nga dafa am ben qasida bu mak bo xamanteni kiko bind moy banat suad moy ki ka'b ibn zuhair ni tudde ko banat suad la motax waji bind qasida bi dafa bind qasida yi pour wax lan ngir jegalu yunus sallallahu alayhi wasallam yunus bi degal li wax amna ci ben cote bo xamanteni danaka da nga nan ay waxu chaayel ci jigen ak yu ben noné lo ñuy woné mom moy walu jongé légui lamu uy jongé d'abord dafa fa taxaw ci jongé jongé moy lan jongé moy nit ki def lo xamantene ki mu jakkalo wala ñu mu jakkalo tax ñu gën ko neex ñu gën ko bayyi xel ñu gën ko djublu duñu doyal ci kaddom duñu doyal ci waxam duñu doyal ci jëfëm loolay jongé rek mu jex tak mo tax goor kum jigen mo arabiy di fara di wax ne bokku na ci jonge yi gëna graw exemple tay fi ci senegal ci rew mi jigen buy sey lan lañ koy jox waxuma sey jamono jox waxuma sey gu bes gi de xamanteni xoma na nga mëna ma sey deug deug sey bi lan lañ yoy jox jigen tamay tontu kena amul tontu am dañ koy yapp oustaz manam matériel yiñ koy jox la wax matériel yi amna ay matériel yiñ koy jox wa mais buñu dañ koy yeb ma tumu kay jaar de kon xaram ma gëna leer manam tumu kay bi jigen amul ay tumu kay la ilaha illallah moy ferié sax wa ferié ay and churay ay yoy ñu and yeb ak bol yi départ nañ bismillah aha Oustaz, ci yeb bi yoyu sama morom yi wax yiñ lay jox yoyu yeb setlu naane après dañ la ci tégal ben baat ne la fexel go bu rus sa jëkkeur waaw deug la ah d'accord ci la bokku de ci la bokku ben moy motax nga gis mais erreur fi mi nek moy da nga gis ben soxna ñu yeb ko jox ko ciuray da am lu muy fi
mana sergu seru deunk bi ak rakam non la kay waxe ngir sutura seru deunk bi ak rakam ngok dam mi fi ni ma sha Allah fi ñu tuddé borom bi jalla jalla subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allahu akbar waxna ko legi dam mi fi ni ma sha Allah legi nak ñu jox lako yeb la wer wala ñaar wer lepp jeexna ciuray ga jeexna yi nga tuddé yalla dagna suru deunk yak ay rakam yeb birna fo jëm fan ngay jëm yow arme yeb jeexna ab lo nek sa mo jigen amul arme yu gëna efficace lool bu mo xam nugo utiliser nak ngok benen motax jongi gi da fay nek batay ci wol regard bi ci xol bi ngok ci regard bi ci xolin bi mor arab arabiy di wax ne jigen gi gëna jongé digëntem ak borom kërëm moy jigen jo xamantene buy xol lay melni ko febar day melni ci ko melni ko febar bismillah tayib benen bi tamit mom moy jongé bi ci bi nga xamantene moy walu doxine ndax arabiy dañu faral di wax ne لكل مكان مقال خلاص بو نيك اك واخ جون فا ورا واخ واخ بيني واخ تي بيتي مبد مي بوك دا واخ بيني واخ تي بير داخ دانيو بوج كين كو نيك تي نيك بي نياارا كو سيخ دام نان تيابي غا سان مغا گيج اها وقتان گتوار كان دا فور ام كونتينيو لو تي خيتوم تي لا بوك waye tamit doxen gi ci bir keur gi jigen limi doxé ci mbedd ga bok la ci bir keur gi sa so bété ci jigen gi borom keur gi manana ci bir keur gi limi doxé ci keur gi diko doxé ci mbedd bi na raxasu doxé ni du bok ndax dañu bëgg bu nekk ci bir keur mom jigen moy dox doxé nu nat waxuma nat dé kenn ku dënde wut nat xol limi doxé nga jëma dox limi doxé mom nat ci bir keur gi Ousas, moi, il y a un petit français, non? Canard. Canard. Pentade. Pentade, pentade. Non, non. Non, non, ben, elle, c'est le pan? Je sais pas. Pan. Moi, il y a un qui, il y a un oubé. Pan, le pan. Noir et blanc, bien. Noir et blanc. Pan, le pan, là, c'est un pan. Pan, Raphaël, non, ça. Ben, moi, j'ai dit que j'ai beaucoup de gens qui ont dit que j'ai dit day ma jigen lu new lay re day muñ rek te liñ tuddé as-saghr gis nga motax ali ibn abdullah ci way bi wax nako mo lu wax ci way bi dama way moko sank ci mu ngok limo lu wax sank ci way bi ci ali ibn abi talib bam ne ko hadita ya ud al-iraqi ya ud al-iraqi bi saghriha moy saxar mom moy jigen di bouré ba ñi ñëk feñ motax luñ mom la olof tuddé réew jigen day fël di genn ay réewom réew bo jakkalo sa borom kër fexel bay réew yi di genn mu ngok lu ko légui wax na ci walu lo yi nga xamanté moy xolen gi bene bay tam mom moy kene yi mi def ci karama mak li ci aju ma sha Allah ak cholka gi ma sha Allah buñ la waxé ni la mourul boné malak mbedd bi wa mbedd bi mom kumba kër ga insha Allah na melni ba wa jahannam bi xulo tayib benen bi tam mom moy kené jongé gi egg ba ci li nga xamanténi mom moy lal bi sax ak lal bi jigen day éviter buy lal lek wala agn wala ndiki ñew rek lal rek dem di and ak kaddu jigen du ñew rek lal dem mukk ci kaw suuf bu ñu lalul dem ci def di and ak kaddu and ak kaddu yow and ak wax dama xamul nak ba wax lay koy jilé tax yima fi yow da xaw ki tuti da xaw tay
mbok bu ko defé benen tam mom moy li nga xamantene mom moy li nga xamantene mom la ko goor ci dundé ba jogé ci walu lek mo difa ma sha Allah ma gis yo xamantene lolou keman la ba defa nga dagge computer be wagnax lu ci jogé la bok wala nga xam mom moy tamaté be ni koy lemé ni koy nangam yépp ci la bok ngo bu ko defé tamit joye ci la bok nga diko bettek ay lek yo xamantene xaruko won xaruko joye gi la bok ak nan yo xamantene xaruko won ci joye gi la bok dum bum nek chaque jour ndox lek nan ngok bere bitam mum moy ci passé ko lu passé ko bene bu batam ci la ci xet ki la bok moy sank ñu don wax moy ray gi moy dafa am yo xamantene yuñu son dañu go jangal gis nga sa dom ak sa borom keur ak soxna dafa laj den di fu naka ray xol yuñu sallallahu alayhi wasallam bu jappon bu bari wara dem jakk day jël Aisha fu ko doga dem defa mu wor fu Aisha ñu wax ni amna ñetti fu yo xamantene go da ko wara fu soxnam soxna ci fu ko jëkërem sa suñu xeyek sa suñu gonto mo ci jëbi ak ci ñaari lexi lu am solo ndax da fay suxat li nga xamant moy ciofel ak mbeugël seen biir benen itamit moy waxin ba ak way ba mo tax jigen day mokal ay lepp bepp jigen bo xamantene mëno rétalo sa bom keur xoraal sa bom ni fo nga xam yu ay waxtaan ak lepp yo xamantene mën na rétal lo borom keur defa nga indi ko ci walu ko way way ko yu neex sax bu ne sama bat neexut dedet jigen sa su moñe baata mu dali neex inshallah kon barakallah ñu ngi jitt timis mu fele ndari mo tali barakallah fiikum a su ñu ñewé yegali fi rek jël question yi inshallah barakallah alaykum assalam.